jërë ngeen jëf sunu xol sedd na guy te xam nañ ni day gën di sedd rek nuy gën di rakkaaju ba ni yegg ca bis ba incha allah sëriñ Hamzatu jërëjëf man de sama xol sedd na bu baax ndax damaa xamoon Cheikh Mouhamadul Xayri Yaxate sa baay bu baax muy doomi sëriñ Hamzatu di muallim di xatiib dee dong dafa am dee faawu am tool bii nga xam ni daje nañ ci ba tàyyi ci waar yi muy leeral Serigne Touba dem bàyyi fi doom tudde ko baayam nga taxaw lii wax lii nga wax sa baay xolam sedd na guy yàlla na ko sutu fan ci barke Serigne Touba sëñ Mbàkke Bousso dafa am benn bataaxal bu mu doon bind Sidi Ibrahima Niass def te suuf ni ko warisna min al abaai hifza widaadikum fa inna isa mitna yurisul abna bu kenn ku ne nuroo sa baay ci jëf ju baax ja mu doon def fa mu taxawoon day mel ni kenn deewul yal na la yàlla musal bu baax sa waajur wa sama xarit la woon di sama kilifa di sama sëriñ waaye taxawaay bii nga taxaw fàttali na ma ko tey bu baax a baax a baax noo ngi sant ñi nga xam ne kenn ku ci nekk déglu la ni ma ko waxee woon ci njaal bi moo ma dàqal fuuf di wax lay ndeysaan sëñ Gànna mi sëñ mag Adama Diop mi nga xam ni mun wala te yàgg na kër soxna Asu Gaawaan xasida yi sëñ bi danoo wan rek fi bunt bi nekk woote ci soxna Asu Gaawaan mas na maa woolu ma ñëw mu ne ma xasida man jaa bil xasanati fa lahu xayrun minha laa bëgg nga waxal ma ko nga wax nga tafsiral ma ko doomi sëñ Tuubaa dañoo bëgg xasida yi te sëñ Muntaxa mii mbuusum gone muy sol yàpp mag la woon ci bi muy nekk ak i baayam ba tey jiw mag ci yoonu murit kenn musu koo limaale ci ay doom authenticité rek lay dund murit gu jëkk ga képp la nu wat mboolem benn ya tàqali ko woon baax ga ca gee tab ga ca kee yërmande ga ca kee xam-xam ba ca kee yooyu yëpp la dajale ci jëmmam ci ba noppi muure ko nag taalibe gu rafet yaatal lool mbirum sëñ Tuubaa mi waaye xasida yi kamtalaaye li nga mën a waxal sa li jaam mën a xam ci sëñ Tuubaa ci xasida yi rek la ko sëñ Tuubaa bindal boppam sëñ Tuubaa dafa wax ne laa yantahi li majlisi seytaanu stabatil mamaru wal awtaanu nee na sama dox tey na sama dal tey na seytaane du jublu sama barab benn journaliste camerounais dafa ñëw ak màggal di reporter si ba mu demee dafa tuub ni tey laa ma sa gis ci adduna mbooloo mu daje toll nii ci benn barab te kenn faatuwu fa loolu dañ koo seetlu waaye miracle la lu toll ni li daje Tuubaa te kenn du rey moroomam fu ñuy buuxante ne ngeen waroon naa fekk bu doon ci li aada xam kon bu ñu dajee Touba ñu bari dañuy dee ci biir jumaa ji ñii dee kër sëñ xalif général ñii dee kër bu xalif général des Baye Fall ñii dee ca armeel ya ñii dee ba ndax bousculade moo mel noonu fu mbooloo di daje moo mel noonu mu ne lu toll ni lii daje Touba te kenn faatuwul sëñ Touba dafa wax ni ku xas seytaane ku dul man mu fayu ku dul man seytaane mas na laa xonn fi benn barab def loolu fa neexul yàlla nga xam ko wéy ca ba mu des man daani Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko xam nga lu tax saytaane mënu lu ma dara moo ko àdduna mu ne ko buñ ko xamoon jël mu ne dañ leen a binde fi sama kanam yàgg gi sëñ Tubaa ànd yàgg ci àdduna yàgg ak yàlla yàgg ak yonent bi ci biir xasaay dem yi la koy wax abadullah salaasu alfa amin qabla irhaashi adama waawa nga xam ne boo ko weddee sëñ Tubaa nga weddi sëñ Tubaa dafa wax ne habliya kaw na xale mi yanquru min lawhika yaa man lii saadati damin habliya sidqan wa wafaan warida fi kulli cheyin wa taxul lil xarada ila siwa zaati soxta abada ma saa ani yaa man safa i kabada zakartukal yow bi xëyri zikri tur yàlla ngoog yaa man xamaa ni anasar makri tentation yi dafa bari lool agression yi bari lool ci lislaam mu jóg moom mi nga xam ne fi mu ne moom rek moo mën a wax yàlla déglu ko
mu bëgg a wane fi buntu bi nekk mu xasaay di nga xam ni dafa boole lépp niñ ko waxee lii jut bi kaw nil makkaati bi hudan abadan hajjan wa qaswan wa mahral huri wal xiidi sëñ Tuubaa nee na lu baax looy def yaa ngi def lenn lu baax waaye boo ne cas ak xasida ku jàng yaa ngi boole yu baax yëpp di ko def xasida yi ni ma ko mën a misaali fii jamono toll bu ñu doon ay rajo sunuy batterie dafa jeex sëñ Muntaxa bëgg noo sarsewaat bëgg a sarsewaat batterie yi nit ñi seen batterie yi dafa jeex fa min mushtakin faqran wa min mushtakin diinan wa min mushtakin daynan wa za minhum ahra yëpp daje na ci bindee fi bakkaar yu bari yi tawat yu bari yi mooy yàlla gu bari gi batterie yëpp widd na liy chargé waat batterie yi nag mooy xasaayiti borom Tuubaa yi sëñ Tuubaa ko wax sëñ Tuubaa dafa wax ni muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raaxaati nee na lu ma sonn lu ma loof su ma nee muhammadun benn yoon rek damay amaat beneen souffle amaat beneen élan amaat beneen énergie bu yees sëñ bi dafa bëgg a sarsi sunu batterie yi xol yi xasida yi mooy lépp naka jëkk ñi jige woon borom damay faral di wax ni fu sëriñ bi nekk léegi la xew waaye bi sëñ Tuubaa nekk jaareem xel xalaatul naan fu sëriñ bi ne ku ko wax da ngay dee ci benn yu mbaa kalaayir ci kër gi ba xiif jàpp na ma waaye kenn du la wuyu kenn talu la koo dajal du la wuyu boo bëggee gis sëñ bi da nga naan ana fu sëñ Masamba nekk ana sëñ Masamba fu mu nekk noonu la sëñ Masamba nga fee wóor na leen ni boo fa demee léegi gis sëñ Bamba ndax boo dee kilifa gu mag léegi dawal sëñ Tuubaa ñëw fa di fa indi ay téere yu ñu war a sotti bu ko defee mu ne ko boo demee nee ko diwa nga fa wala sëñ Tuubaa wóoru ko moo dem ni ko diwa nga fa boo bëggee jigee sëñ Tuubaa taqool ak xasida yi ñi nga xam ne ñoo féete woon ci xasaay ci borom Tuubaa yi sëñ Bamba daf leen a gànjoo woon ni buur ak dagam bu doon kuy lekk kanaan ñoom lay bokkal ni nga xam ni malaykatul muqarraboona yi bu yàlla defoon kuy lekk kanaan ñooñee lay bokkal waaye xasida yi itam ñi ci féete woon di ko jàng ak di ko sotti ak di ko bind dañoo miinoon sëriñ bi di jonjoog moom mu di leen gis waxtu wu ne miraaran ci jant bi ak li muy jafe-jafe ak li muy naqaree gis ñuy gis mbégam di gis bëñam di jël di barkeeloo ay tibi ñamam muy saqul ne di leen ko jox bari na loo xam ne lii wax na ko ci boppam ca waxtu wañ koy jàngal xasaayit képp la doon daanañ jàng xasaayit ba ci yàgg muy déglu di mi nga ba yàgg mu jumen muy def këlëng ba nga xam ne kii àndutu nag sagoom daanañ ko jàngal xasaayit ba yàgg mu ne xiif benn muy buuna te xeeti ñàkk ñi nga xam ni daaj yi sëñ xew doon adduna fi mu ne ñii bu ñu jàngee xasee guñ jàng léegi Bushra sama turoon doo lañ jàng de nu kuréel bi toll Bushra yi toll nanu kenn ku nekk jàng Bushra da ngay xool ñaata Bushra la ñu jàng genn kàddu ngay dégg mel waaye ku ci ne jàng na Bushra fi mu nekk nii kuréel yi loolu moo tax sëñ Tuubaa sosoon ko lu ñu jàng benn xasida bu ñu jàng nañ ko kemtalaayal nu mbooloo muy jàng toll bari gi la ci sëñ Tuubaa soxla lu mu gën a bari xéwal yi gën a bari lu mu gën a bari jàmm ji gën a bari yafirru min alxaari layn wa isbuhu fa asraaru zikrillahi tuxsil maanida bu njëkkatee waxi borom Tuubaa rek iblis daw na tabassama almuxtaaru min jinaasi ku ne wax na ko fii jinaasa mooy xayrun mawaddatuhu dayrun adawatuhu mayrun madihatuhu lil muxliq li fatini alxaqu tamma lahu wal fahmu laasamahu wa ilmu max jëmlatul aadami fi rasani loolu mooy jinaasam nee na jinaasam boobu mooy bëggal rasulullahi boo bëggee xam li soppi làkku réew mii ba bu murit dee wax nga xam ne kay wax ab murit la naan sëñ bi soxna si fatu dallu xéewlu waxin yooyu waxi ni sëñ Tuubaa yu mu waxee ci xasida yii la ay waxinam la tëbb réew mi ba kenn dootu wax tudd rasulullahi nan jabaram mbaa soxnaam mbaa jabaram mbaa bàmmeelam mbaa muy lekk mbaa muy naan waxin yu sëñ Tuubaa dafa wax ni rasulullahi waxuma ko tagg rappetu tagg li tubaab yi waaye seen jabar yi ak seen xaj yi ñu di ko way plage yi di ko way weer wi di ko way leer gu neex waxuma ko rasulullahi jiitu loxoo bi ab kaaril am daaxi la daa ma duxulu amri wa jahru sayi wa amri xalla daa nee na ñeege maari tagg laa ko tagg yu yees peq paquet tagg yu yees peq yoo xam ni kenn musu koo dégg kenn musu koo wax kenn loolu laa tagg rasulullahi moo tax isam tadaxtul muntaqaa tabassama wa qaala lii rabbihi fadlan suma
nee na su ma koy tagg ma ngay muuñ di bég di bànneexu ndax tagg wii daf koo wormaal dalay wan daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala ngaa xam teggi ni sëñ Tuubaa ak nu mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga yër xasida yi moom wanewul ni kat dama koo xam dama koo yeb li naan damaa yeb alxuraan loolu du wax yunu kër gu mag damaa yeb sératu rasulaay du wax yunu kër gu mag sëñ Tuubaa dafa xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo xam ñëpp gën koo bëgg ñëpp gën koo warmaal ñëpp déglul fa kayfa atruku aman shukra za shukru wasitin asnaal wasaiti turan inda zilminani asnaal wasaiti turan inda zilminani aw kayfa usni ala fardin hawa xuluxan an marxihi xad wadaat luslu zawil firti nu ma koy taggee moo nu ma koy ñàkk taggee nu ma koy taggee ak nu ma koy ñàkk taggee lahu alayya li wacc ilaahi day du sanam damaa amee borom tagg ko waaye xaw ma ko de di ko junj di ko mépp di ko joxoñ di ko misaal ngir cofeel gi ci moom rek bisil kamaali bisil jamaali bisil dawaayi bisil kuróobi yooyu la koy wax naan borom nangam ja borom nangam ja kamel nangam taaru teggin woowu inaabatu la ak toroxlu la xasida yi nan ko fonkaat bu baax a baax a baax Cheikh Mouhamadul Murtada Mbakke ibnu Xaadimu Rasulullahi dikk na New York ñu toog ca kër sëñ Touba ga mu war a am lu mu war a bind ñu jox ko kayit di ko jox suume ndekete xasida ndekete jox nañ ko dara daal sëñ bi mi ngi am gan ñu muy waxal mi ngi plume bi mu war a bindee def nii ak jataayam bu tedd ba ak na ko yàlla bindee saa yu demee ba loxo bi tiim suume bi rek mu yëkkatiwaat ko fekk booba am na lu ko yitteel saa yu demee bay war a bind rek bu jubee kii rek teggi loxo tegaat loxoom ndekete nun noo ñemee fa mbindum sëñ Tubaa teg ca sunu loxo waaye doomi sëñ Tubaa da koy yëg ba tey dëgg ba ni mu jële roccewaat lañ ko joxoon delloo ko joxoon loxoom laalu téere ba ndekete xasaayiti borom Tubaa la xasaayit kenn du ci bind ay adresse xasaayit kenn du ci bind ay numéro téléphone xasaayit kenn du ko lem di ko def ci poos xasaayit te du lu nu dal ñàkk a warmal xasaayit yi ñoo nu ko teg gis naa ci ginnaaw nit ñi dañoo bewoon di wane jànkatu xasaayit buy jàng mel ni ku ko jox xaalis di ko jox ay liaas di ko jox ay liaas ba yàgg mu jóg di ko ngadd léeg-léeg ñun la wane image boo xam ne bii ku jàng xasaayit kee yéen ko ba ca kaw tay ko fi suuf mu mel ni dañoo bëgg a weddi li sëñ Tuubaa waxoon xasida yii ku mu yëngalul doo nit na mu daan yëngale ñi ci kaw haajal xasaa yi xulóobul anbiya xulóobul malaayika noonu la doon yëngale xolub góor yàlla yi maam Seex Ibra Faal dey xam nga ku ne xam na ko moom ci zikrullaahi waaye daana def léeg-léeg bu ko ci yàlla xiiree mu ne yëkkatil ma kënu gi bu ko waxee rek jëwartu lay wax ndekete xasida googu kënu la te xima bilaadana an il qitaali wa kaana xaqan wa an il jidaali fi mu ne wa kaana xaqan taxawaayu anti-missile la taxaw ci réew mi bakkaar yeeg fen yeeg caaxaan yeeg yëpp moo koy amortir mu dem ci àll ba noonu Sénégal ñii li ñuy def yàlla di ko defante ci sunu biir te gisuñu añ ba xëyunu dee ba jeex xasayti borom Tuubaa yi rek taw a ngi xuloog xadda ngi xuloog taw te seelu yëgul sëñ Tuubaa gis naa mu bind ci xasday asbu yaat yi mu ne léeg-léeg nga dëkk ak nit mu ami doom am kër am njël am jàmm waa këram am ko dara waralu ko loolu dafa dëkk ak kuy jàng xasaayit borom Tuubaa yi da ngay dëkk ak ku nekk ak kuy jàng xasaayit mën naa am sax ma ngi lay tàngal fekk na moo la tax a am kër moo la tax a am njël moo tax a am soxna am na xasida xisab sëñ Mbàkke Maane bi ku ne xam na ko sëñ Mbàkke Maane dañuy toog di jàng xasida ba yàgg di jàng xasida Ahmad Suleyman bi sarfi an maziyaati kay maa taquuda zimaami li raziyaati xasida googu nga xam ni sëñ Tubaa da cee gotti adduna fa xuttu anha ila ma laahu yadxulu nii bihi jinaanan xawat xuuran wa fiyaati hunna alxawaani lawaati xalbu taabiwiha yaxtaaruhunna ala salma wa jindaati di andi melawu jigéen ur ay ni am xelam di xalaat ñu naan ah moo ne xasay dina jigéen ur ay ni dañ koy wayantoo muy xalaat loolu def ci moom kéemaan sëñ Tuubaa di jàll fi kanam mu ne ko Mbàkke Maane mu ne ko Mbàkke mu ne ko ana fi mu ne luy sa yitte mu ne bu dee ci yitte àdduna dama soxna bu dee ci yitte àdduna soxna mu daal di koy jox ak basam ni ko toppal ci man
sëñ Mbàkke baa na jël satala gi topp ci Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu dem ba ca àll ba sëñ Tuubaa teg ko fi benn ba ñu ko tool fii xaar ma ni men ab diir jigéenu uru ay ni fekk ko fa di jàngaat Ahmad Suleymaan gan doon jàng kër gu mag hunna alxawaani lawaatil xalbu taabibuha yaxtaaruhunna ala salma wa jindaat hóoru ladallahi atraabun muqaddaratun taxta alxibaabi min busaat salimaati mun leen waaye yéen fu leen bàyyi ko ñu ne ko nuyu nu jëkk mun leen salaamaaleykum waaye yéen fi ngeen bàyyi ko noonu ko noonu àjjana lan bàyyi ko dun waa adduna nun noo nooy waa óorul ay ni lu ngeen di def fii mu ne sunu borom kër sëñ Mbàkke Maane la ñuy wan sunu bopp te di ko waajal ndax lee mu ñibbisi sëñ Tuubaa di jàll jigéen ñee ni mes sëñ Tuubaa di ko Mbàkke Maane mu ne ko ñoo doon waxal mu ne ko Mbàkke bu dee demee nii nay tey diir bu gàtt la ca rek faatu gisoon naa kuy jàng xasida fii xamoon naa turam xamu santam di jàng ma Faatihal Bichri di ci jàng ay lim ba yàgg mu seexlu waa këram nangatul ay soxnaam jege ko naan leen da ngeen a xeeñ da ngeen a salte boo fekk rek xam na ni lee mu dem ndax mu ngi tàmbalee gis jigéenu urul ay nii xasida yi li ci nekk ci xasida yi rekk la ci nekk jàng génn xasida am yoolu xare bu rasulullahi ba sa xare sallallahu alayhi wa sallam ak xare bu ñu ma sa xare te ñu nangu kataballahu tabaraka wa taala anna hazihi alqasidata qaimatun maqama xasawaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xasawaati jamil xusaat fi sabilillahi tabaraka xasida yi mooy sange sudul sange soo xam ni du toj sange mooy forteresse mooy tata kataballahu tabaraka wa taala anna hazihi alqasidata hisnun hasinun li qailiha an sheytaani rajim wa an kulli aduwin zahirin wa an jamihi almakaari dunya wal axir wa an kulli shaqawatin wa an kulli usatin waaye lii ah dajeeg sëñ Tuubaa tax nu am ko de dajeeg sëñ Tuubaa moo tax nu mën a am lu ñuy waxandoog waa àjjana di ko waxandoog waa xamalatul arshi di ko waxandoog yonent yi di ko waxandoog malayka yi barki borom Tuubaa kon nag sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla fayal yàlla na fi yàgg loolu te wér sunu xol seet na bu baax noo ngi jox ñëpp rendez-vous incha allahu ci yeneen i jataay yi di jox ñëpp rendez-vous ci bis boobule waaye nag xam nga ni kenn duñu la 11 tene wala 10 sëñ Muntaxa moo xam fa muy dóor bisub la 10 man dafa rëy ci man ndax sëñ tubaab yee ko yóbbu woon te tubaab duñu wax Chaabaan duñu wax Ramadan duñu wax Shawal janvier la ñuy wax février mars avril tubaab moom du fàtte le 10 août moo tax bu nu ko fàttee ndax tubaab yi ñoom duñu fàtte le 10 août tubaab xamuñu fukk ak juróom-ñett ci safar tubaab xamul safar xamul rabiul awal xamul rabiul saani tubaab janvier la xam février te la plus sanglante défaite des français ñu ngi ko am le 10 août 1895 boobu nag daal bu am solo la on stopp ci ñu xam ni kee demoon ci géej gi kat sët yaa nga nee dongoom yaa nga nee xasaayitam yaa nga nee corona day dem incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh